yi saa nga gis ci yoonu murit ku toog ne la ñii wax ju ñaaw bàyyi leen sëñ bi mën naa fajal boppam. sëriñ bi daa jéggaloon ñëpp bàyyi leen nu wax mënuñoo yàq ci man mënuñoo yàq ci sama pas-pas dara loolu gàtt xel la. in aqabtum fa aaqibu bi misli ma aqabtum bi wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wala taxzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinun. dama amul dégg ci aay yooyu gis nga nit ñi yi saa nga gis ci yoonu murit ku toog ne la ñii wax ju ñaaw bàyyi leen sëñ bi mën naa fajal boppam. sëriñ bi daa jéggaloon ñëpp bàyyi leen nu wax mënuñoo yàq ci man mënuñoo yàq ci sama pas-pas dara loolu gàtt xel la. gàtt xel mbokk yi sëñ bi natt yëpp ci kawam la ko yàlla teg moom lañ tàqaleeg ak njabootam xusuuri xalat wal ahlu an nii tafarraqat li madxi alladi anhu l madiyu qasiru moom lañ convoqué woon bureau ba ca Ndar moom lañ yóbbu maa yomb moom lañ booleeg nangam moo jaar dëkk sàngam moo tumuranke fanweeri at ak lu teg juróom-ñaari at ak nangam nekkul Sénégal tàqalikoog njabootam dëkkam bi ngonoon a bëgg di Touba tàqalikoog ay niñam tàqalikoog lépp mboolem liy coono yàlla teg ko mu bàyyi fi projet boo xam ne dañ ko war a ñoŋal ay nit ñu tekkiwul dara xamadi réew xol yu tàng yor jikko ju ñaaw bëgg ko caxat-caxatee ñu couragé la balaa suñuy loxo ne bàyyi leen nu wax xalaat boobu man awma ko sama bakkan bii dama koo teg ngir jëmi suñ tuwaaj billaahi wallaahi watallaahi buñ jëloon jant bi teg ko ci sama loxo nijoor jël weer wi teg ko ci sama loxo càmmiñ ngir ma gis kuy wax ab safaan jëmmi suñ tuwaaj ma romb ko dem yàlla damay alakon wala ma faatu bañ ko fekk waaye loolu du am góor du jàkkaarloog man di ayibal jëmmi suñ tuwaaj ji ak yoonam wi te fekk maa ngi ànd ak sama sago du am da nga may rey wala ma noppi par force la awma alal ju ma joxe ci yoonu murid li ma man mooy kem fa sama xam-xam toll ma di ko seedeel sëñ Tuubaa seedeel ko sëñ Tuubaa nag mooy su ab fenkat génnee waxal sëñ Tuubaa loo xam ne ñëpp xam nañ ne day fenn bokk naa ci ñi njëkk génn ne kii donte aras lay jànge jee waxu dëgg ragaluma ci dara man yàlla noppi na ci sama jëmm ji ragaluma kenn billaahi wallaahi watallaahi ku say tànk di féete suuf sa bopp di féete kaw ragaluma la yàlla kott laa ragal te moom laay jàmm sëñ Tuubaa leer na ci sama bopp bi nañ nag yàlla leeral na ko ci waaye dafay bàyyi lu rëy loo xam ne du jom du ngor ci ñii lu leen sëñ Tuubaa def jotawut ak ñoom dara nekk na fi ba jóge fi mën sa tooñ kenn amut ak kenn problème l'islam liggéeyal yonent bi sallam ak jariñ mbindee fi ci jëmmam ak di leen xamal seen borom boo ñëwee boo mënta ànd ak moom wala li mu woote doyu la doo maandu ci moom nga ne da ngay attaqué ko ñu toog di la seetaan bokkuma ci ñooñu amoon na lu gën a sedd foofu li ma tàmbali woon ñi xamut nga xam ne léegi lañ ubbi compte TikTok wax ak a métti woon man bi may doog a tijji compte di waxtaan ci Sëñ Tuubaa bu doon adduna kese kon ba léegi li gànna di wax naan jekk mën naa jekk ndax daanaa recevoir wif boo xam ne damay tiit barke alxuraanu karim daanaa def vidéo ba pare xool sama compte gis ci 350 000 nit envoyé ma ko du ma ko xam du ma xam billaahi wallaahi watallaahi damaa jël loolu lépp teg fas yéene ñii tuumal Sëñ Tuubaa ma jël lépp xam ne waxtaane Sëñ Tuubaa neex na lool nit ñi dañ lay bëgg taalibe yi amuñu sagu ci Sëñ Tuubaa fu ne la nit ki di wooyee man damaa toog weer du ma jot appel am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne damaa bàyyi def TikTok bàyyi moom maa ngi ci maa yoon ba ma jëloon dama koo teggi parce que damaa gis ne ñun ñëpp buñ fa gisee ci wax Sëñ Tuubaa dugg na fii Sëñ Tuubaa génn na fii am na nit ñoo xam ne loolu rek la ñuy jàpp ne mooy Sëñ Tuubaa mais njàngale mi dëgg-dëgg duñ ko xam man maa opté loolu nag la sama kem kattan man ci di jàngale téere yi mu bind ci fiq ma di ko jàngale te yàlla rek tax leneen la ci topp mooy tuuma yi ñuy teg ci kawam ma di ca teggi la ma ci mën a teggi sama kem kattan la ma ci xamul nag ma naqarlu ko ci sama xol ba yàlla xam ne lii ne naqarlu naa ko lii mooy sama pas-pas waaye su doon lu neex rek ak bëgg lu yomb damay continuer di waxtaane Sëñ Tuubaa naan leen Sëñ Tuubaa dugg na fii Sëñ Tuubaa génn na fi yàlla may na lii Sëñ Tuubaa nangam loo gën di wax
nit ñi di la gën a bëgg ngay gën a am parce que am na ñoo xam ne bëgg nañ Sëñ Tuubaa amuñ ci moom sago te ku koy waxtaane maa jël lépp ma teg nee du ma ab waxtaankat dañ may jël ci ay programme may waxtaan musuma fayeeku nit fukki dërëm du ma ko fayeeku nit ci waxtaane Sëñ Tuubaa damay dem def ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji ndax plaisir bi ma ci am moo dàq yow invité bi ñu ma invité loolu man sama passion la sama pas-pas la waaye nag maa jël lépp teg pour ñu xam ñi nga xam ne xamuñu barki démb lañ abonné ci sa compte loolu gënoon a neex fuuf sa téléphone daawul fay appel bu dul appelu jinne da nga ko gis kilifa bu ne man wona ma yoonu murid yi daanaka mën naa ni kudu Cheikh Mouhamadul Mountakha mën naa ne wax naa ak moom ci ñaanal ma ci encouragé ma waaye loolu lépp du ma taxay alal neex na xaalis neex na mais ñun Sëñ Tuubaa deseeluñu dara dañu faw ñu gore am nekk ay gor dëgg Sëñ Tuubaa ku sonn la ku jàng histoire Sëñ Tuubaa di toog di jàngkatee Sëñ Tuubaa yi nga xam Sëñ Tuubaa ku sonn la ku sonn ci digganteem ak sunu borom la kon waruñoo seetaan as kuréel su ndaw di wax après ñu ne ñooñu dañ leen di bàyyi man de xalaatuma ko du am te du mas a am insha allah maa ngi tuubal yàlla te di leen jégalu bu baax a baax